mbokk yi ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax te di leen baaluwaat àq ci teew gi ñu teewaat fii yéen ñi teewlu seen bi nga xam ne moo di Canal Actu ñu ñëwaat di leen digtal li nga xam ne moo di naafilay bis bi di juróom-ñeenteelu guddi gi ci weeru koor juróom-ñeenteelu guddi gi nag ci weeru koor ku si julli li nga xam ne moo di ñeenti rakka bu si nekk nga jàng si li nga xam ne moo di benn faatiha teg si tabat ya daa ñetti yoon teg si lixlaas benn yoon sëriñ bi nee na loolu ko képp koo xam ne def nga ko incha allahu rabbi dañ la bindal tuyaabay des na la bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ne wàcce na kaamil te des na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at maanaam 70 ans yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane koo julli des na ko sa digal ñaari malaaka yoo xam ne dañuy far ay bàkkaaram di bind ay tuyaabaam ba bésu penc ba maanaam jour du jugement dernier te yàlla dana nangu ay julleem ak i kooram waatal leen li ngeen xam ne moo di julli gi ci guddi juróom-ñeenteel googu ku si julli ñeenti rakka bu si nekk nga tari ci faatiha benn yoon teg si tabat ya daa ñetti yoon teg ci lixlaas benn yoon kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen doon teewlu naafila wa